dañuy gis ne coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko dëgg-dëgg yaakaar naa ne su lii passé ay jigéen danañu jóg tuumaal keneen ndax dana am li nga xamante ni moom la coow lii am. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. salaamaaleykum mbokk yu internet yéen ñuy suivre à travers Thiowli Sénégal réew mi yëngu na réew mi moo ngi ci tension ku ne xam na ni Sonko war na jàkkaarloo ak yoon diggante moom ak Adji Sarr ñii naan dina ñëw ñii naan du ñëw ñii naan dana ko condamné loolu moo tax tey Thiowli Sénégal def déplacement ñëw seet sëriñ bi mag boo xam te ni sëriñ Massamba Diouf fekk ko këram muy nit koo xam te ni borom xam-xam la borom gis-gis la ci réew mi di ñaan ko tu yàlla Thiowli Sénégal ñëw seet ko ngir bëgg waxtaan ak moom ci réew mi sëriñ bi ñoo ngi lay bàgg présenté wu. alhamdulilahi rabbil alamin gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mboolem sénégalais fu ñu mën a nekk ci àddina bi nuyu gën a tedd ci diggante jullit ak morom ma muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di leen gërëm bu baax yéen waa Thiowli Sénégal ndax sëriñ Massamba borom incha allah jaam bu xeebu la waaye saa su ngeen amee itti ci xam-xam wala ngeen am itti ci lu leen jaaxal ci réew mi di ngeen ñëw dëgg la nag boobaak léegi nit ñi gën nañoo dégg waaye nag nañu xam ne lépp rek ñu ngi tëju ci ittee réew mi ak soxlay sénégalais yi. sëriñ bi gannaaw ba nga nuyoo présenté wu ñoo ngi defal lu baax dalal bi sëriñ sa gis-gis ci réew mi la bëggoon a xam. alhamdulilah Sénégal gépp benn gis-gis la moo di Sénégal gépp am na njàqare tiitaange ci talaata ji ñu jëm mu nuy fàttali talaatay ndeer talaata joo xam ne mën na yóbbu Sénégal ci guuta waaye talaata goo xam ne mën na sëngéenloo koom-koomu Sénégal dañuy gis ne coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko dëgg-dëgg yaakaar naa ne su lii passé ay jigéen danañu jóg tuumaal keneen ndax dana am li nga xamante ni moom la coow lii am parce que tey suñ demee ba nit taxaw ne dañu maa violé tax na tey kooku waaw am benn xar kanam boo xam ne am na ko ci sénégalais yi am ko ci moom ba tax na képp kuy sénégalais talaata ji ñu jëm ci procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko damay wax ne procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko li ci Sénégal ñàkk Sénégal mën na ko cee gagné parce que dëgg la nag ku ñu tooñ am nga droit dem ci yoon képp ku ñu tooñ am nga droit jël kii nga xamante ne moom nga amal problème nga yóbbu ko ci yoon mais coow li Sénégal ñàkk na ci ay bakkan coow li ay sénégalais ñàkk nañ ci alal coow li comme Sénégal lërwel lu ci diggante Ousmane Sonko Adji Sarr talaata ji képp koo xamante ne yaa ngi may déglu maa ngi lay bàyyi loo xel su fekkente ne jàmmi Sénégal ak ittey Sénégal ñor na la lépp loo mën a saraxe ci galas na nga ko génne ku mën a saraxe ndox bu sedd na nga ko def parce que talaata joo xam ne ñu ngi ci jëm diggante Adji Sarr Ousmane Sonko wallahi azim seen naa ci ay mbir yoo xam ne ñemewuñu koo wax waaye nag liñ ciy def ko comme sénégalais moo di ñaan ci yàlla may wax ne diggante Adji Sarr Ousmane Sonko li ci xew ñaaw na toog te li ko ñaaw mooy politique dong moo ko waral damay wax ne Adji Sarr ak Ousmane Sonko su fekkente ne bépp procès ci Sénégal jëm ci wàllu viol nii la meloon tey coow li duñ ci agsi mais tey dafa am loo xam ne moo lalu ci coow li ba tax na Sénégal yëpp tiit ndax ku mel ni Adji Sarr Ousmane Sonko su fekkente ne ñaari Sénégalais la ñu am problème dem ci justice ñu àtte leen du doon benn problème mais politiser bi ñu ko politiser moo waral coow li ay bakkan des nañ ci ay sénégalais ñàkk nañ ci seen xaalis ñàkk ci seen koom-koom waaye daal damay wax ne lu doy waar la loo xam ne bépp sénégalais bu ci tiitut ak dëgg-dëgg yaa ma gën a dal xel. sëriñ bi gannaaw ba ñu jugee ci loolu ñu bëgg waxtaanee ci ñaan yàlla seet ku ni sëriñ Massamba xam ko ci gis-gis ku ni sëriñ Massamba xam ko ci seet à travers le monde ñëpp di ko mu leen xoolee seen mbir wàllum seet sëriñ bi laa bëgg ñu waxtaanee. alhamdulilah seet moom dama koy wax chaque jour mi ngi mel ni mbër moo xamante ne mënta caxabal mu bëgg a ut làmb ab sëriñ li mu war a njëkk a jàng muy seet nag nit ki mënu koo def mukk lu dul ne xam na lan mooy ilmu nujum seet nit ki mënu koo def mukk lu dul xam na li nga xamante ne mooy ilmul falak dafa am loo xam ne ci seet nit ki mënu koo def mukk lu dul ne yow ci sa jëmmi bopp yàlla xamal naa la dara ci wàllu bidiw parce que ñu seet ñaar moo ci am na loo xamante ne da nga koy xool ci mbiru nit ki nit dafa am nitu ndox nitu sawara nitu ngelaw nitu suuf nit ki bu la indilee turu ndayam ñaata at la am lépp loo xamante ne yàlla wan nag si mbiram war nga koo mën a xam bëri waale nit ñoo xam ne nag danañ toog ñàkk lu bëri ci sëriñ fekk dañoo wut ak ku mën a seet wala ko xam seet wax leen lan mooy seen sarax lan lañ war a def waaye seet lu wér la bëri na nag ñu ko weddi ndax ñu koy caaxaane fi mu toll nii ak ñi nga xam ne ñoo koy waxee te xamuñ ko damay wax ne Sénégal ñuy wax seet bëri na waaye ñu ko xam néew na bu leen fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee ci xaaru Hira di jàng Jibril fekk ko fa ne ko iqra jàngal dafa ñëw ci soxnaam ne ko fa ma nekk di jàng am na lu ma fay fitnaal di ma sonal mu ànd ak moom ñëw ci Waraqatu ibn Nawfal Waraqatu ku
xamoon xëy bi la bi mu ñëwee ci Waraqatu ibn Nawfal Waraqatu dafa sànni rek nekk élante woon bis bu ñu génne Makka la fekkee ko yonent ne ko man ñu génne Makka mu ne ko wallaay dëgg tigi danañ la génne danañ la sonal danañ la fitnaan yow ba doon bii ci nopp yonent Yàlla Iisaa moo ñu sa nopp kon seet dina feeñal li ngay dund li nga passé ak li nekk sa kanam ñi koy wax noonu waaye man laa wax képp koo xam ne yëkkati nga sa téléphone nga jox ma sa tur yaay ñaata at nga am billahi lazi la ilaha illa lu war a wax bindal denc. sëriñ bi gannaaw ba waxtaanee ci seet nag ku ne xam na ne wàllum ubbeeku wàllum xaalis yàlla dafa ci ubbi sëriñ bi wàllum ubbeeku ak am alhamdulilah dafa am loo xam ne dinaa ko laaj nit ñi yàlla dafa doyal suuratu Naml ñëw na ci alquran muy xorondoom suy dem dina am lu ñu yóbbu suy dëpp dina am lu ñu yóbbu képp koo xam ne da ngaa tëju yaa xam ku mën a doon nga tëju dëgg-dëgg ba nga xam ne lépp loo dugg mu sànk loo yaakaar mu tas lépp lu dugg sa loxo sànk utal ku mën a bind alquran mu bind la 99 alam nasara nga boole ci sunguf wasa sóor sunguf timin nga boole ci parfum bu neex nga boole ci xaalisu réew mi nga nekk nga def ko sangu ci juróom-ñaari fan soo paree nga jël xaalis ba génn ak saret mu neex mu naqari incha allah soo utilee da nga am te lépp loo am dana barke dara du ko yàqal incha allahu taala. jërëjëf sëriñ bi am mbégte bu baax ak kontaan te yaakaar naa li ñu fi waxtaanee njariñ la te ku ne xam na ki wax borom xam-xam la ki wax nitu yàlla la kon ñu ngi ñaan yàlla dafa dégg ak toog sëriñ ñi bala nga tàggatoo. jërëjëf di leen wax lu jiw a jeexul jugu fa yàlla na jiw baax ci nawet bu barke cant ngërëm ñeel na leen di leen ñaanal sunu borom mi nga xam ne mooy borom jàmm yàlla na ko yàlla defal leen ko defal ko mboolem Sénégal yi waaye def ko ci li nga xamante ne mooy njàqare jur ko ci askan wi mu di coow li nga xam ne ñu ngi ko dëgmal muy talaata diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko yàlla na ci jàmm njëkk jàmm mujj ci yàlla na ci Sénégal gis ne dox nañ jëm ci jàmm alhamdulilah. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.